muqaddimatul amdad fil mazaya al mifta muqaddimatul amdad bu la ko suñu borom tàggatulul woon yow doomu aadama doo ko man mukk nga nekk benn ñaari ndaw gàddu nag wu rëy takk ko machine wala fas wu rëy takk ko machine mu yendoo bay ba ngoon te du sañ ni bu tax xawee yeex sax karwaas ga dal mu waaxu bu xawee yi dogamtal karwaas ga dal mu waaxu ki la tàggatal loolu ba nga mën koo jariñoo war nga koo sant muy borom bi tabaaraka wa taala gëléem ak tolluwaayam ak dooleem yàlla tàggat ko ba nga mën koo tër yow doomu aadama loj ko defar ko jëfandikoo ko te gayndee ko gën a néew doole gayndee ko gën a tuuti jëmm te gaynde gi mënoo koo def loolu parce que yàlla tàggatulul la ko ngir loola kon lim la tàggatal da nga koy jariñoo te doo sonn sax kon nag war ngaa xam li tax yàlla tàggatal loolu yépp muy amaana bi nga xam ne suñu borom da koo teg ci sa ndodd waaye tam dana la fay bu baax a baax nag soo ca taxawee waaye tam war ngaa xam it mbugal ma nga xam ne moo aju ci sa kaw yow soo fekkee sàggan nga ci amaana googu nag mbokk yi mooy kóllëre googu nga séqanteeg suñu borom mooy li yàlla waral ci yow ci àqi boppam ji moom suñu borom tabaraka wa taala mooy jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg lenn waaye tam ak àq yi nga xam ne waral na ko sa diggante jaam ñi nga xam ne war nga koo jëflante ñoom bañ cee yàq dara bañ cee sar fell dara suñ borom day nee na maa bind doomu aadama ci mbindin wa gën a rafet waaye bu sàgganee ba responsabilité bi ma teg ci kawam taxawu ca danaa ko delloo ba mu gën a suufe luy suufe waaye ñi ci dul bokk day mooy ñi ma gëm te nag taxaw ci kóllëre googu mooy day jëf lu baax tey ñooñu day boo liggéey dinañ am tuyaaba joo xam ne du jeex mukk tuyaaba ju rëy la joo xam ne du jeex mukk kon doomu aadama na nga xam ne laab nañu war a laabee ci amaane yi la bokk doomu aadama war naa xam bu ko sobe dabee nan lay laabe ñaari laab yi ñuy wax muy tahaaratul xadas tahaaratul xabas xam lan mooy laab ci sa yaram bu sobe génnee nan nga war a laabe nan moo ca war nga koo xam ni amaana la te di ko def waaye itam tahaaratul xabas mooy sobe si la taq war ngaa xam nan nga koy laabee muy amaana boo war a taxaw waaye mbokk yi na nga xam ne julli amaana la nit ki war naa mën a julli bu baax war a mën a xam lañ cay wax da ngay gis koo xamante ni soo ko laajee bëri na yu ñuy wax ci julli suñ koy yellu ñu bari xamuñu ko yéen ñi ciy bëralit am nañu ko xam waaye nañ koy xamee nañ koy waxee du baax te duñ ko jéem a jàngi lu te portable bu bees buñ leen jox xamuñu ci dara waaye nañ fexe ba mën koo taal man koo fay mën a dugg ci application yi man cee def seen soxla te sax duñ mën a liir li portable bi di bind mooy yitte rek dañoo jox yitte portable bi kon jaamu yàlla gi tam soo ko joxoon yitte da nga ko man waaye julli ba pare ñu lay wax li ngay jullee noo ci xamoo ca dara Sëñ Tuubaa day ma ngay wax ci tasawudu sixaan ni dañ koy lem ba mu jekk ñu dóoru la ko julli googa doo ca am tuyaaba tey dafa am na sax fu mu wax ni maanaam da nga doon mooy suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu yàlla googu ngay jaamu yàlla te xamoo ca dara kon mbokk yi war nañoo góorgóorluwaat ci jaamu yàlla yi donte nettali na ca nag ñaari wax benn wax ba dani imaam aw fii day nee na maanaam di nga ci am tuyaaba waaye ki wax lii wala wax ji nga xam ne nettali naa ko ki ko wax daf koo def ngir jàjji nit ñi rek ngir ñu gën a góorgóorlu waaye beneen wax ba moom dani jaamu yàlla gi ngay def baaxul mooy nga danga mooy yàlla ci jaamu yàlla gi nga doon def te xamoo ca dara waaye nag mu ne xultu wax naa daganul ci mukallaf mi mu def benn jëf moom Sëñ Tuubaa mooy wax loolu daa xam atte yàlla ci jëf ja kon moom day mel ni wax ju njëkk ji la àndal mooy ki ni li ngay def daanaka baaxul ndax bu ne war na ci mukallaf lu war moom boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar ca bàyyi ga nga ko bàyyi kon dañuy xam ne rek mbokk yi xam ni nga war a jaamoo yàlla jullit bu nekk la war da cee war a góorgóoru bu baax a baax a baax kon aq yi li ci gën a rëy bokk na ci kon li ma leen wax mooy fexe ba xam sa laab ni ngay laabe fexe ba xam ni ngay jullee fexe ba say warugar yi nga xam ni warugaru diine la nga xam ko waaye xam yi xaraam ba man koo bàyyi waaye itam aq yi nga xam ni war na sa diggante jaam ñi nga matal ko te aq gu nekk nga joxe ko ba mat waaye aq yooyu nga xam ne daa war sa diggante jaam ñi mooy bi yàlla tënk muy fukki mbir yi nga xam ne suñu borom da cee dénkaane bu baax a baax doomu aadama bu nekk war cee taxaw muy fukki mbir yi mooy jaamu yàlla bañ ko bokkaale lu mbir mi neex palaasu yàlla moom bu ko jox kenn palaasu yàlla bu ko jox kenn lu waaje aay lu mu man lu mu am ay may yàllaa ko may rek ab jaam la bu yàlla may waaye bu mu neex a neex ba nga jox ko place borom bi tabaraka wa taala bu ko neex a neex ba nga jox ko jëf joo xam ne borom bi moo koy jëf bu mu neex a neex ba nga dimbandiku ci moom ci loo xam ne yàlla nga war a dimbandikoo bu mu neex a neex ba nga ñaan ko loo xam ne yàlla nga ko war a ñaan kon mbokk yi mooy bañ a bokk jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara waaye tam ñaareel ba mooy bi suñ borom dénkaane
mooy nga rafetal jëmale say ñaari waajur yi na nga rafetal jëme ci ñoom loo man ndax suñ borom ba mu jiitalee jaamu ko bañ ko bokkaale da caa teg rafetal jëme ci ñaari waajur. ba ca des say mbokki jege ñaale mbokk yëpp tas na, kër famille yu baree bari tas na, ndax ku ca man rek beru nga. kenn fonkatul say mbokk, ñu baree bari bokk fonkatuñ seeni mbokk, doxatuñ ci diggante mbokk yi, nampalatuñ njaboot gi ci ñu fonk seeni mbokk. te mbokk yi fonk mbokk bokk na ci amaana yi nga xam ni suñ borom da ko digale. waaye bu yàlla dogalee nga am mbokk mu faatu wala ku faatu bàyyi la ak ay jirim yoo xam ni yaa yor seenub yar, yaa yor seenub toppatoo, mbokk yi nga góorgóoru ci. bokk na ci amaana yi nga xam ni suñ borom tabaaraka wa taala da ko dénkaane. waaye bokk na ci jullit yi nga xam ne ay miskin lañu, amuñu te ñu dëkk ak yow, mbokk yi bu leen jéppi, bu leen wan ginnaaw, mais dee leen dimbali ci sa kemtulaay kàttan. waaye niki noonu sa dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk, ngal la waaye dimbali ko. léegi da ngay gis kër goo xamante ni borom kër ga faatu na, bàyyi fa ay doomam, doom yooyu bokkuñu waajur wu jigéen, waaye daanaka jongantey am ci kër gi. jongante mooy am ci kër gi, xool ko ba xam lu mu togg, moom day amul dara, moom dañoo am dara, dañuy tiitaru, dañuy nangam, te kii ngay waxal yow yéen a bokk bàyyi de, mel na ni fàtte nga ko. léegi yow au lieu nga xool noo ko jàppalee ngeen ànd dox, waaye yaa ngi xool noo jonganteeg moom won ko ni ko maa man mënoo. ba léegi doomu bàyyi yi ci kër yi yu ci baree bari wujje mooy dox seen diggante, au lieu dimbalante waaye wujje. te wujje googu bu yàggee iñaanante dox ci diggante, iñaanante bu yàggee xeexante dox ci diggante. loolu rek mooy faris dell ci sunu famille yi, te mu waroon a nekk ne yéen a bokk wenn waajur, kon yéen a war a góorgóorlu jàppale ki am doole ak ki amul doole. waruñu leen a xàmmee ci biir kër gi, ki am doole daa war a yóbbaale ki nga xam ne amul doole. kon fonk maanaam mbokk yooyu nga xam ne ay dëkkandoo lañ waaye dañ laa jege ci ak mbokk. waaye itam ki nga xam daa dëkk sa wetu kër donte bokku leen ci deret it nga fonk ko te jàppale ko, xam ni kóllëre la boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dénk na la ko. ki nga xam ne da ngaa ànd ak moom tam, moo xam ab tukki la wala nga bokk ak moom fu ngeen di liggéeyee, wala ngeen bokk oto, wala ngeen bokk loo xam ne ab diggante la day jeex, tey mbokk moomu tam boole gi la yàlla boole moom na nga ko fonk ba rafetal ci moom, ba tàqalikoo ga rafet, ànd nga rafet. waaye itam ki nga xam ne daa tukki si ñëw ci ab dëkk te amul fu mu dal, mu tumuraanke, bul ni nii la ñuy def rek, bu la nit diisee soxla def ca loo mën, soo ca mënul dara nga wax ca wax ju rafet. kon waaye daanaka léegi jamono ji, bu njëkk ba sax boo masaana réer, boo ñëwee di laaj ci sunu mag ñu baax ñi, dalay jaral sax mag moo xam day sol dàllam di ànd ak yow ci quartier bi ba nga xam fa nga jëm, mu ni la fii la, daal di wàññeeku. waaye léegi waxuma la fii la, waaye da ngay kobas nit di ko laaj foo xam ne xam na ko sax mu lay négligé ba du la ko wax. ba yenn saa yi réer léegi yomb lool, da ngay dugg ci koñ boo xamante nii kër gi ngay wër mi ngi nii, waaye di nga ko wër juróom-ñetti yoon wala lu ko jege, te doo mën a xam kër gi, te koo laaj au lieu mu taxaw leeral la ba mu leer, waaye tàyyi na ko sax. te kooku ibnu sabil la, mbokk yi dañ ko war a dimbali, ndax daa ñëw fii tumuranke, te tumuranke du dimbali ci alal rek, dimbali ci alal ca la bokk, waaye dimbali ci information tam ca la bokk. ak ñi nga xam ni yaa leen yilif, ndax bu léegi jaam amatul, waaye képp koo xam ne yilif nga ko te kilifteefam nekk ci yow, moo xam mbokk la, moo xam koy liggéeyal la, moo xam ku mën a doon, na nga ko yërëm mbokk yi, te xam ne suñ borom am na lum la dénk ci moom, mooy nga rafetal. suñ borom day bëggal kuy féttarlu, bëggul kuy tiitaru. kon jullit yi nañ xam ne fukki àq yii nga xam ne dañ koo tudd ci aaya bi ay ndénkaane la yoo xam ni doomu aadama war naa rafetal nu mu cay taxawee. ndax suñ borom nee na yàlla day mi ngi leen di digal ngeen jooxe ndénkaane yi delloo ko seen borom. koo séqal kóllëre na nga ko matal ba mu mat sëkk. yow commerçant bi nga xam ne da ngay jaayee ko jënd, na nga xam ne li ngay liggéey alal ji ab ndénkaane nga ci am, ab engagement nga ci am sa diggante ak sa borom. kon ngal la waaye rafetalal ni nga ciy doxale. ndax yonente mi ngi wax ci beneen xadis ni commerçant bi dëggal di wax dëgg di jaay ni mu war a jaayee te loru ca lorewu ca, kooku day maanaam ca martabatu siddiqiin ya la ko suñ borom tabaraka wa taala di dekkal di ko dekkal boo liggéey yowmal xiyam. kon ñu xam ni commerce liggéey bu barkeel, waaye yenn saa yi nit doxe ca noo xamante ni dana tax la muy def du baax du rafet. yow mi nga xam ni da ngay liggéey itam nekk koo xam ni da ngay liggéey ci ab entreprise wala jataay bu ñu la jël, na nga xam ni engagement ba nga jëloon ba ngay dugg ca jataay ba war nga koo respecté bu baax, di wax dëgg, bañ a jël ger, surtout ger, bañ a jël ger. buñ la nuyoo benn nuyoo, la ngay liggéey bu weer dee dañ lay fay, kon yam ca. waaye bul xool kii jox na ma nangam naa taxaw ci dossier am, wala kii jox na ma nangam naa taxaw ci mbiram, kii joxuma duma ca taxaw, roccee benn dossier ci suuf yéegal ko ca kaw ndax daa am nuñ la nuyoo, waaye jël ab dossier bu newoon ca kaw nef ko ci suuf ndax waaja deful dara. kon yooyu nañ koy bàyyi. nañuy liggéey te yàlla tax, ku nekk àqam lay àqam bu ñëwee ci entreprise bi na nga ko jox. yow it li nga diglanteeg entreprise bi day ko def, di xëy heure di wàcc heure, waaye bëgg a lire journaux yëpp te sa bureau nga koy lire, fa ngay liggéey nga koy lire. journal yëpp nga bëgg koo lire, xool sa portable tontu message yëpp, bokk fukki groupe ak juróom-ñett
groupe bu nekk nga rotal ca vocal ya ca rot yëpp nga liir ko te yëpp yaa ngi koy defee ci barabu liggéeykaay mbokk yi liggéeyoo de bu boobaa liggéeyoo de ay waxtu yu bari sànq ko te mënoon cee signé dossiers yu bari mënoon cee traité dossiers yu bari yooyu yëpp tam nañ koy bàyyi xel bu baax a baax kon nañ ci taxaw bu am solo bul bëgg ñi am doole ñi am alal nga fonk leen yëkkati leen bu ñëwee fa ngay liggéeyee nga fonk leen lañ bëgg nga gaaw ca waaye ñi nga xam ne dañoo néew doole ndeysaan amuñu doole nga doyadal leen boo demee ci hôpital yi da ciy am nga dem foo am da ciy am boo néewee doole daanaka tooñ la daanaka léegi néew doole tooñ la buntu boo ëpp fëgg daanaka ba sa mbubb xawee oyof da ngay gis ko mbubam diis rek mu ñëw romb la lijjanti la mi lijjanti dem te yéen a bokk foofu yéen a fa yam même àq salaire bi ñu koy fay yaa ci bokk li yow bokk nga ci ñi tax ñu koy fay kii mbubam diis bokk na ci ñi tax ñu koy fay waaye mbubam daa diis mu romb la régler problème am génn dem yow sa mbubb daa oyof fa nga yendu fanaan fa te dara du régler kon mbokk yi loolu nañ ko moytu nañ moytu ger ndax gerkat lu poson la te boo ko lekkee am rëbbum yàlla am merum yàlla yéen mbokk yi nañ xam ne waajur wu ne na xam ne am na dénkaane bu koy suñ borom jox ci njabootam gi mu ko jox na rafetal na mu leen di yare na leen jàngal na leen di soreel jumtukaay yi nga xam ne aw ay ak jikko ju bon rek la fa xale ba di jógee ndax loolu day yàq jikkoom kon yéen jullit yi nañu góorlu ci responsabilité yii te fàttaliku ko te xam ne bis dina ñëw ñu teewal ko ci suñu kanam borom bu la dara ci àdduna jaral nga fausé wala nga yàq benn ci ndénkaane yi nga xam ne seqoo ko suñu borom ndax na nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ku yaakaar ni njariñ ak lor day jóge feneen fu dul suñu borom yow day ku juum nga na xam ni njariñ ak lor moom ci suñu borom rek lay jógee du jóge ci kenn moo tax Sëriñ Tuubaa dénkaat ñu ci baati olof yoo xam ne ku nekk war na ko bàyyi xel nee na bu jamono jaxasoo dénk naa leen juróom jekki mooy di zuhdu mooy di beru moytu jataay yeeg grand place yu bari noppi te saw làmmiñ ndax bari na luy dugal nit sawara boo léegi ci làmmiñam lay doon liggéey nangoo daan sa doole di ko dundee jaamu yàlla bu baax a baax loo am mu doy la nee na juróom yii bu jamono jaxasoo na ci ku nekk jàpp waxaat ni tam bu jamono soppeekoo dénk naa leen juróom yii ku bëgg a egg ci yàlla mooy lan yanu loo attan responsabilité boo yanu na doon loo attan doxe noo mane maanaam bul jéem mukk loo mënut waaye doxeel ni nga mane dugg bunt boo xam génn waay ba loolu bii baati olof la ku nekk boo demee na nga ko toj jël ca njariñ la ngay jël moytu pexem jigéen te wàkkirlu ci suñ borom tabaraka wa taala rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab tawi lana umrana sahih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat tawfiqa ya allah ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح مقدمات